yi nga xamante ni moom la am parce que am na un moment boo xamante ni dañ leen séparer. palais de justice dañoo ñëw bi ñu ñëwee xam naa ne nag woo Sonko ñoroon na leen trop mais jàpp garde corps yi ñoroon na leen trop. voilà parce que dañoo ñëw bi ñu ñëwee yor seen saak ñi yor seeni robe avocat ñëw taxaw bi ñu ñëwee li ñu njëkk a am comme problème mooy dañoo fekk maître El Hadji Diouf nekk foofu. waaw ci bureau de doyen des six. biir bureau bi. Sonko ñëw gis ko daal di dem taxaw na leen nuyu ko yeneen avocats yi ñëw ñëpp taxaw après doyen des six ñëw wax ak moom dem. moom nag da doon jéem a dox ci xelu nit ñi di wane ne comme si que dafa ñëwoon nangam fekk déedéet jabaram lañ waroon a àtte démb. kan si. jabaru maître El Hadji Diouf. lañ waroon àtte waaw dañ ko tuumaal détournement mu nekk ci liberté provisoire nii démb la woon jugement bi ñu renvoyé ko mu mer ñëw foofu di xuloo pour jàpp ne dossier Sonko yooyu moo tax ñu renvoyé ko. parce que démb audience yi amoon. ci audience yëpp la ñu renvoyé waale ba su jabaru maître El Hadji Diouf. léegi maître moom loolu dégg naa ko fii muy waxu ko dégg naa ko feneen muy wax ko na wax ne dossier jabaram moo ko fa andi woon. jabaru El Hadji Diouf lañ moom xam nga man waxuma moo def nag waxuma defut waaye dañ koy topp ci détournement ci wàllu xaalis bu bari mu nekk dossier mi ngi ci Maham Diallo démb dafa ñëwoon ñu defal ko renvoi. loolu la fa doon wut bu ko waxul ma waxal ko fii dégg nga moom nag war naa gis yàlla ci biir mbir mi comme que Sonko la toppoon siiñ ko fang jabaram tey jii nee na li Adji Sarr tuumaal Sonko dëgg la ak dee dëgg la tuuma juñ mën a dégg daal bu dee Sonko la dëgg la liñ tuumaal jabaram yàlla dajalewaat ko mook Sonko ci benn bis ak ba mu fa mujjee mook Adji Sarr cëpp jaag lay jam fa nekk woon tey jii bu ñëw fa di peleeleel jabaram ci même jour bu fa Sonko di ñëw war naa xam ne yàlla am na. moom nee na daa demoon liggéey comme. non na wax li mu doon liggéey ma ne la na wax li mu doon dama ne la du ko weddi li ma la wax nii. te Sonko moomu foofu. El Hadji Diouf du weddi li ma la wax soxnaam la doon jël si ay dossier soxnaam a ko fa indi woon. waaw moo tax mu ñëwoon ci bureau de juge boobu waaw. te moom war naa xool boppam journée démb bi ni mu toll li fa nekkoon ci journaliste. nga mën a génn di avocat Adji Sarr. nga xam ne après Ousmane Sonko yow la nit journaliste yi waroon a gën a soxla nga génn journaliste yi soxla wuñ la ba ngay tàccoo ko fecc pour bëgg ku la xool war ngaa xam ne waaye di nga. Crespa ka sori woon rek. mais mburu na ko bëggoon a wax. ba Ousmane Sonko bu taxawoon foofu wala Bamba Cissé. maître Bamba Cissé journaliste yi kenn mënu leen téye dinañ daw ñëw ci moom xoolal bi Bamba Cissé ñoom génnee nit ñi niñ naawee ñëw ci ñoom. amul taxaw ñëpp a taw wër leen El Hadji Diouf taxaw foofu kenn xoolu ko. na nga gisee comportement am démb. kan ci parce que waaw maître parce que démb moom wëru na ko am confiance. non maître sax moom wax ji moo démb accidentellement rek la ko nit ñi gis mais moom dafa am ci lu mu nekk lu ko doy sëkk. ci lan la nekk neexoowul ak gouvernement bi. voilà dafa mer parce que ni situation politique yi amee dañ ko wërloo réew mi ba mu wër ba sonn dëkk bu ne mu dem fa ne naam Dramé ñëw gañewuñ ay suppléants gañe leen benn. Macky Sall monté gouvernement am faalewu ko monté haut conseil yi faalewu ko joxe DC yëpp faalewu ko woowu ko te mënul jot Macky Sall. xaritam la de. mënu ko jot. ñoo jàngandoo bu ko weddi na ko weddi. ñoo xale man dama la wax ne laa duma la wax lu paa di dindi duma la wax lu gone di dindi li ma la wax nii moo nekk moom dafa mer depuis ay temps waxul démb accidentellement la ñëw foofu journaliste yi gis ko mu far ko soppili soo waaye moom problème mu jabaram moo ko fa andi woon. loolu man maa la ko wax mais démb de confiance bi mu wane parce que ñun bu ñu ko woowee parce que fallait que ñun tam ñu xam lan la fay ut itam ndax convoqué wuñu Adji Sarr soxlawul audition ginnaaw li nga wax ni moom sax. waxul man maa la ko jox nag en exclusivité kooku. léegi. waaw li mu doon nëbb man maa ko wax fii. kàddu yi mu wax que ni vraiment la PV yi wane certificat yi ñuy. loolu xamu ci dara. bi muy woote fii dara du ca dëgg te ñoom. moom bi muy woote fii moom bi ñoom Sonko ñëwee fa lañ ko fekk. oui. fa lañ ko fekk yaa ngi may dégg. ñoom Sonko dañu taxaw ñu génne ko mu dem ñoom ñu doog a dugg amul lu mu xam foofu bi muy wax xamu fa dara bi muy woote fii di wax. boobu Sonko mi ngi taxaw mi ngi toog def discours am ci kanamu Maham Diallo. nee na tase naa Sonko mais xooluma ko. Sonko xoolu ko moom itamit waaw Sonko gis na ko ñëpp gis nañ ko mu taxaw ci bunt bi après respect la joxe gaa yëpp jox ko respect mu dem loolu moo fa am. mais maître wàññiwul benn yoon ci posture bi mu. non wàññi na parce que yow Sonko bu ñu ko mënee woo dem ba ca bés ba ca bëccëg ngay doog a dëgg version maître El Hadji Diouf te
yaakaar naa ne Benno Bokk Yaakaar seen conférence de presse bi ñu doon def. avocat yi Adji Sarr yi ñoo ko waroon def parce que ñoom seen yoon nekku ci suñu amoon avocat yu nangu yu disponible maître Abou Thiali ak maître El Hadj Diouf dañ leen di jox ne leen dem leen ngeen def conférence de presse xam bu taal bi. waaye ñoom ñaar ñëpp. maître El Hadj Diouf moom mënut a wax. El Hadj Diouf El Hadj Diouf bañ a duggati ci dossier bi ndax yoon da ko cee tënk. El Hadj Diouf de li ma xam ci dossier bi man xam ko ci digganteem ak Adji Sarr bu ko xamoon moom. ñoom ñaar seen diggante. waaw lu fa am. baax na xam nga mos nañoo toog ci bureau de doyen des juges keroog bi ñuy def confrontation am na lu ko Ndeye Khady Ndiaye wax ba mu tiit di laaj aji ne ko est-ce que aji da nga maa enregistré aji ne ko déedéet. na gëm li ko Ndeye Khady wax. lan la fa xawoon foofu laay yem na gëm li ko Ndeye Khady wax moom dafa xamul rek. voilà ku mën a enregistré Mamour Diallo. jébbal ko askan wi mën ngaa enregistré keneen ko dul Mamour Diallo. da nga bëgg a wax digganteem ak foofu laay yem quelque chose. foofu laay yem dafa am loo xam ne du ma leen ko liggéeyal ñoom nañ ko defal seen bopp voilà. alors bu ñu bàyyee maître yaa ngi woon ci ni Sonko dugg na tase na fa ak maître El Hadj Diouf.